di leen ndokkeel di jiital ci loolu lépp nag kilifa ak yoon wi di Sëriñ Muntaqa di ko ñaanal sunu borom sàmm ko ba naal yi mu naalal sëriñ bi te ba ca gën a ràññ ko fi mu ne nii di jàngukaay bu mag bi sunu borom defal ko ci afdala tawfiqin niñ ko waxee sëñ Saalihu ñoo ngi sant ci jataay bi nga xam ne yaa ngi ko tuddee Manbaul Ulum buñ delloo ci xasida yi sëñ bi danañ ko ca fekk bayit woo xam ne ca nooru daara yi ni mi ngi koy wax di wax boroom naan ko na nga yéwénal samay topp te def sama dënd muy Manbaul Ulum mballukaayu xam-xam yi wal tuslihil buruura islaahal alim wa sadri ala rabbi Manbaul Ulum kon mel na ne turu jotaay bi ñëw na ci xasaayid yi ni nga ko waxee rek ni ñu koy tërale mooy xam le jëmmi xasida bu ñu ko waxee xasida ci boppam rek bi sifa amma lan mooy xasida soog a ñëw nag ci buñ nee xasida ci yoonu murit xadi sëñ Tuubaa yi ñëw ci xaaji xasaayid yi sëñ Tuubaa dafa bind ci ay xaaj yu bari buñ ci ñëwee andi xaaj bu nekk yaa jëm ci sunu boroom jëm ci yonent bi jëm ci nangam boo ko defee it bu ñëw it nag ci yi nga xam ne dañ leen a boole ci xasaayid yi te bokkuñ ci am yoo xam ne wér na ci ne bokku ci am yoo xam ne dañuy sikki sàkk ci la bokk ci ñu andi yooyu boo ko defee nag danañ ñëwit ci njariñal xasaayid yi nag xasida gune ñu andi ca la nga xam ne moo ca nekk ci njariñ ma ne lañ ca mën a xam ndax xasaayid yi moom li ci nekk ci yiw sëñ Tuubaa ci boppam nee na sunu borom def na ci lu kawe njortam moom wax na borom ne ko yaa jaa'ilan xatya fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni yow mi nga xam ne yaa def ci sama mbind lu kawe sama njort kawe njortal ku dul man kon nag leena ci xasaayid yi moom kenn mënut a xam nu mu toll ci yiw comme daal noonu lañ fas yéene incha allah tërale jotaay bi. waaw ok jërëjëf kon mbokk yi dégg ngeen ni nga xam ne ni la sëriñ bi tërale jataay bi ni mu ko nar a defee ñu ngi ñaan yàlla ficcil ko aw làmmiñam te jubalal ko te ubbil leen seeni xol ak seeni nopp bu ngeen mën a taatan li nga xam ne moom la fiy wax kon dañ koy delloo kàddu gi rek mu dugg mu baasaratan ci waxtaan wi incha allah. bismillah jërëjëf sëriñ Saliou xasaayid indi ngeen mawduu thème bu am solo bu mat a waxtaane ndax bokk na ci li nit gën a soxla jamono yi mooy tarbiya mooy defar boppam nga xam ne yonante yi sax loolu leen andi woon mooy wa yuzakkihim ya nga yees ci alquran sellal sa bakkan ba melo yi sunu borom taamuwul yëpp génn ci yow mooy la ñuy wax taxliya melo yi sunu borom taamu ci jàmbi yëpp ne ci moom mooy la ñuy wax taxliya mooy man bi fadailil huda taxalla wa an rada ili rada taxalla loolu mooy tarbiya defaru xasida yi nag dañuy tarbiya sëñ Tuubaa dafa ñaan ci biir boroomam ne ko wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaalin li wajhi rabbi na nga tarbiya ci sama mbind képp ku ko jàng ngir yàlla loolu yi dañu ba bàyyi xel la da ko jàng ngir fas yéene defaru ngir yàlla ak sàkkoo ko ngërëmul yàlla moo tax mu wax ne xasida yi sax ñoo gën a mën a defar sëriñub tarbiya nga xam day tërbiye nit ñi daal laxas yi di ko fekki fam ne ngir tërbiye wu mu ne xasida yi ñoo ko féete kaw sax wépp yiw ba féete kaw sëriñub tarqiya wax na ko kitaabati faqat shuyuxa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuxa tarqiya wax nañ am na ko masa laaj bis ne ko ndax xam nga ni sama xasida yi féete kaw sëriñub tarbiya nee na mu wan ko ne xamu ko mu ne ko sëriñub tarbiya dalay digal tera la boo jëfee jariñu boo jëful doo jariñu mu ne sama xasida yi nag moom duñ la digal duñ la tere waaye da ngay jàng rek ñuy def ci yow lañu war a def ci yow maanaam da ngay jàng rek di jariñu kon loolu moo tax mu ñaan boroomam itam boo demee ci Nuuru Daarayni naka mu def xasida yi mu mel ni ab gidd kuy won nit ki aw yoon waj'al tawaalifiya mithla murshidi te sëñ Tuubaa dafa wax ne moom lépp lum ñaan nam ko bindee ni la ko sunu borom defee la gën a kawe ci xemmemteefu nit mooy àgg ci yàlla am ngërëmam li ñuy wax usul
sëñ Tuubaa nee na mbindam dana àggale képp ku bëgg yàlla bëgg ca àgg mbindam dana ko àggale ci yàlla yusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kulla la bu ko defee nag xasida ci maanaam buñ ko yaatalee lan mooy xasida dëgg-dëgg xasida baat bi mufrad la mooy bu dee benn boo ko dee jamoo xasaid ngay wax xasaid mooy jóg rek jëm ci dara jublu dara xasada maanaam xasadahu ak xasada lahu ak xasada ilayhi ñoo bokk mel na maanaam la mooy loo jóg jëm ca rek jublu nga loola loolu mooy xasida boo ko defee ci istilaahul aruud yi nag ci aruud moom xam nga aruud mooy bi nga xam ne moo réglementé wàllu way xasida buñ ca delloo bu nee xasida mu lam cay jublu mooy way yoo xam ne day ëpp maanaam dana mat ngeen jaaneew juróom-ñaari bayit am ñu ne fukk loolu moom balaa tudd xasida faaw mu mat juróom-ñaari bayit baxaru yi way yi dafa am fukki baxaru ak juróom yoo xam ne moom la aruud tëral képp ku bëgg a way da nga ca peesa jël ca benn loolu moom bu dee bala ñu ko tudd xasida itam faaw loolu am ci mu nekk nag maqsuud itam maanaam nga jubloo way ba waxoon wax joo xam ne dañ koy peese mu mel ne way te jubluwoo caa way du tax ñu tudde ko xasida ci misaal buñ delloo ci alquran léeg-léeg am baati alquran yoo xam ne day tolloog benn baxaru ci fukki baxaru juróom yooyu ma lay wax am na ci alquran lu mel na ci baxarul tawil nga xam ne mooy tëggee faulun mafailun faulun mafailun mooy tolloog wathiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afi fi ne am na lu mu tollool ci alquran mooy lu mel ne fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur day tolloog xabbu baxaru tawil waaye du tax ñu tudde ko way ndax jubluwuñ ko ca boo demee ci baxaru basit am na ca dangay gis basit mooy màndaxoog mustafailun failun mooy bismil ilahi hikfinil akdara yàllaahu loolu mooy basit moom it am na lu màndaxool lu mu tollool ci alquran mooy lu mel ne fa asbaxu laa tara illa masakinahum ak lu mel ne la muy wax ca suratu yusuf fa dalikunna alladi lumtunnani fihi loolu boo ko màndaxoon fi ne mook baxaru boobu ñooy tolloo waaye du tax ñu tudd ko way nag ba tey baxaru mutaqaarab mooy bi sëñ Tuubaa way ala man faulun ala man alayya walastu sadix maa nga gis lu mu tollal ci alquran lu mel ne wa in yastaxiisu yuwaataw bi maa in waaye loolu lépp nag ci alquran du tax ñu tudd ko way ndax jubluwuñ ko ca alquran sunu borom moo ne wa maa huwa bi qawli shaa'ir waxaat ne wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu kon boo gisee lu moo tax ñu ne la faaw balaa tudd xasida dañ cay jublu mu di xasida kon boo gisee ci alquran lu mën na xoog way itam du way ndax alquran way amu ci kon ci wàllu arut noonu la tëralee moom xasida bu dee ci istilaahul murid yi nag yoonu murid bu ñu nee xasida nag mooy lépp lu Sëñ Tuubaa bind rek moom xasida la moo xam ëpp na juróom-ñaari bayit moo xam matu ko xasida dañ koy tudd ñoom Sëñ Tuubaa sax ci loolu la tënk boo gisee xasida saana ilaahi gi mu tënkee sidquhum juróomi bayit dong la tax xasida la ko tënkee ma ngay wax ca biir tarjumaan ji anna haadihi al qasida bu fekkee way la baax bu dul way itam bu dee waseeret xasida lañ koy tënkee muqaddamatul xidma bu dee ci ni ma la waxoon ci xaayida bi arut tëral doo ko tudd xasida waaye ci nun xasida lañ koy tënkee xidma nga xam ne wesar la maanaam nga xam ne sajoxu la kon sajoxu way ak wesar rek lu dul sajoxu lu mu mën a doon rek lu Sëñ Tuubaa bind lu ne rek ca muy ci xasaayid yi nii ñu ko xamee ñun xasida lañ koy tënkee kon ci wàllu yoonu murid moom noonu la gisee xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa nag annoncé ko boppam wax na ne li yaalam kullu man taallaqa biya anni tawajjahtu ila allahi taala bi tawaalifa yakunu fiha nafau lmuslimin walmuslimaati fi dunia wal axira képp ko aju ci man na xam ne jëmi naa ci sama borom ak i xasaayid ay xasaayid yoo xam ne njariñul jullit ñëpp jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi dana ca nekk nga xam ne kon bi muy wax ñi aju ci moom lay waxal waaye njariñ li moom wane na ñëpp ko bokk nafaul muslimin wa muslimat la wax kon jullit yëpp mën nañoo jariñu ci xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi
sëñ Saliou foofu bala ñu jàll nag dañuy taxaw bu gàtt rek ci xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo xëy na jàng nañ tuuti waaye amuñ gis-gisu waa tasawuf waaye te yemuñ ci nag maanaam maandu ga war ci jullit suñu borom santaane ko defuñ ko moo tax léeg-léeg nga gis ñuy songu mbindi mag ñi di ci naan li warta demee nii wane na ay yàq lañ cee génneek waxinu nga xam ne dañ koy weddi maanaam di indi ay xasaay yi di ko weddi ci misaal dañ leen tontu ci tontu bu gàtt bu dee sax duñ leen tontoo sax ci biir yoon wi maanaam nun suñuy pas-pas noonu ndax duñ ko gëm kon itam ndax ñun suñuy pas-pas mooy Sëñ Tuubaa moom dafa wax ne li muy bind moo ngi koy toxale ca lawhul mahfuz qasaidi min lawhi rabbi tanqulu laa yamtari fiha nabihun yanqilu waxaat ne suñu borom ci boppam lépp luy njuumte wala jamuj fegal na ko sama mbind yaqi qilaamiyal xata wa sahwa baaqin kafaaniyal laga kafaaniyal ida wal lahwa wax itam ndax li tax mooy jumtukaay yi nit di soxla ba tax nga mën a bind loo xam ne kenn du ca mën a xebet maanaam mën a xebet dara wala di ca génn benn yàq jumtukaay yu yëpp sunu borom defal na ma ko muy badian muy naxw muy arot muy yëpp wax na ko ne farartu ila al mawla al badii wa qaada lii bayaanan wa naxwan lil mazaya muwajjiha kon jumtukaay yi nit di soxla ba mën a bind lu leer naññ lu kenn mënta xebet dara wala di ca indi dara lu dul noona sunu borom may na ma jumtukaay yooyu waaye fi ñu leen tontu dëgg mooy dañuy dellu bi Sëñ Tuubaa ci waa gànnaar naar yi nga xam ne mënees naa wax ne làng yi dañ koo nàmp jekkoo ko jekk goo xam ne néew na man daanaka kenn jekkowu ko noonu ndax seenu làng la bind ci lu bari wane ko itam maanaam prouvé ko naar yooyu ci bopp moom am na ci koo xam ne bind na ci Sëñ Tuubaa lam wane ci mbind mu mooy maanaam ñoom seen làng wiñ yoroon di ca maanaam wàllu ëdëb littérature dafa mel ne Sëñ Tuubaa da koo nangu ci ñoom di man ca luñ mënut ñoom naar yi seer nañ loolu am na koo xam dafa bind wax ne an naxwu wal lugatu ilmul arabi wal juudu wa saxaau inda al kurabi chiimatuhum fa jaahum du rutabi ahmadu bamba man ala bi rutabi mu ne naxwu xam-xamu grammaire ak luga muy xam-xamu linguistique ab xam-xamu arab yëpp ak melo yi arab yi sax yi nga xam ne tabeeg yooyu dafa dekkoon seeni melo mu ne Sëñ Tuubaa dafa ñëw nangu ko ci naar yi maanaam gën leen a xam langue wi gën leen koo jekku man ca luñ mënut ñoom mu ne moo Sëñ Tuubaa moo tax mu ne najdu habibillahi wutta addubi fa salabal jamia ay salabi minhum fasharu indahu kal xushubi Sëñ Tuubaa dafa nangu ci ñoom langue wi ak nañ ko miine woon nañ ko jekk woon bañ mujj mel na ñoom ay banti kese yu ñu wéer nga xam ne Sëñ Tuubaa noonu la ko rëkkee ci ñoom loolu waxiinu tàgg la maanaam waxiin la ci jublu da bëgg a jubloo wax ni Sëñ Tuubaa jekkoo langue wi dem ba andi ci sa waxiin wu saf xorom naan ko ahmadu bamba yaa axat taqarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi l adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi ne ko Sëñ Tuubaa ahmadu bamba ndax ni nga tooñeen arab yi jaadu na moom mooy ni nga nangoo seen naxwu grammaire arab ni nga ko nangoo ci ñoom nangoo seen ëdëb langue arab ni nga ko nangoo ci ñoom man ca luñ mënul jekkoo ko nuñ ko jekkowut mu ne loolu daal ak tooñ la ndax loolu jaatu la nga xam ne waxin wi kon la muy tekki rek mooy Sëñ Tuubaa moom maanaam mën na ci langue arab loo xam ne naar yi arab yi ko namp nangul nañ ko loolu kon bu gisee ci wolof yi ak nit ñi gone yu ndaw yi nga xam ne ñàkk bu yar dong nga leen jàpp te Sëñ Tuubaa ne woon na ab yar lépp lu nit di waaje ab yar moo ko gën wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi du izzi lépp maanaam lépp luy ndàmb luy alal ay teggin moo ko gën àdduna ak alaxira lépp lu nit di waaje ay teggin moo ko gën kon nañu dellu ci ñu ngi leen di laabiire ñoom ñu dellu ci ay teggin ndax waraf dana koy lépp nee na nit ku nu mu mën a mel mënees na koo booleeg loola toroxal ko mënees na ko booleeg alalam toroxal mënees na ko booleeg xam-xamam toroxal mënees na ko booleeg darajaam toroxal waaye boole nit akub yar toroxal mu ngi doo ko dégg kon ab yar moo tax Sëñ Tuubaa ne wa xayru ma tazz bihi du izzi kon loolu itam nañ koy bàyyi xel bu baax te xasaayid yi itam ku koy xanaa fii lañ koy weddee ci kaw suuf waaye waa kaw moom ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa saxal ne nangu nañ xasaayid yi da koo tàmbale ci yonent bi adhaka rabbi ya rasulallahi bi xattiyal muxzi yadu wallahi sunu borom ci boppam reyaloo na yonent bi ci sama mbind
nee na fu ma bindee am na fu ma wax ne ida katabtu tasamal misbaaxu fu ma bindee yonent bi ree bég ba ree kon luy bégloo yonent bi defe naa ne doomu aadama tuuti na lool ci woyofal ko mu ne yëmut ci waaye mu ne aras ci boppam aras fu ma bindee mu jaayu fu ma bindee malaaka yi sàbbal ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaaiku tibaaqi moo tax sëñ bay jaxate boole loolu ci wenn bayit ne ko sa mbind daana waral saytaane ficc ku daw yonan bu tëdd ba mu ñës lëf aras jaayu loolu mooy mbindum sëñ Tuubaa kon mag ñi damay wax ne lépp lu ñu dégg ci xeeti maanaam ñi weddeeka di wax ci sëñ bi lu dul jaadu mag ña toppoon sëñ Tuubaa rek doy nañu looyee xam nga fan yi léeg-léeg nga dégg ci ñooñu ma lay wax ba tey ñooñuy weddi tasawuf ku dugg ci biir kër sëñ Tuubaa biir kër sëñ waa barsax yi na ummahatul muridin soxna yi ba di ca indi ñii ak ñii ñoo bokkoon nangam ak ñaa ñànkam loolu fi mu ne la koy tontu lu yomb la ñoom duñ ñu jaral ñuy dugg ci biir kër gi leen leeral dara te lu ci ne am na layu weex tàll woo xam ne mën lañ ko indil bañ xam ne sëñ Tuubaa musta wuuteeg charia ci dara zahiru charia sëñ Tuubaa musta wuuteeg ñoom waaye ñoom jaraluñ ñu loolu nag waaye lañ leen daal rek mooy ñi toppoon sëñ Tuubaa nga xam ne dara sëñ Tuubaa ump leen xoolal ko mel ne sëñ Mbàkke Buso ni mu meloon ci xam-xam taalif ci xamal loo xam ne moom ñëpp teg na ci seen bët fi mu ne wàllu fëlëg lam ca taalif yawaaqitu silaat boobu nga xam ne fii may wax ak yow tisbaar jii ñu jëm rek war ko julli incha allah sëñ Mbàkke Buso moo ñu waxoon kañ lay jot mooy bésub tey bii kañ la tisbaar di jot kañ la tàkkusaan di jot nga xam ne ci la jumaa ji ci lañ tënku kooku xam-xamam kenn werantewu ko waaye sëñ Mbàkke Buso moom ni mu doyloo woon sëñ Tuubaa am na ko mos a ñëw nattali ni am na ko mos a am lu mu koy laaj am yu muy wax ak moom sëñ Mbàkke ne xamal ko ne ko na nga xam ne lii ma nekk dama cee nekk loo ma ne ci waaye lay Ibra Fall nekk bu ma ca nekk loo woote ma nekk ca nam ca nekke kon loolu mooy doyloo sëñ Tuubaa moo tax ngis Seydil Hadji Malick sëñ Bachir andi na ko ci téeréem bi daa wax ne bu xamutoon ci sëñ Tuubaa lu dul sëñ Mbàkke Buso mi ko topp rek doy na ko ndax ni mu xamee sëñ Mbàkke Buso ci xam-xam ci diine ci yewu te daray sëñ Tuubaa ump ko maam Thierno nga jël ko noonu sëñ Abdourahmane Lo mi nga xam ne maam Thierno nga xam ne dafa charia woon ba daa wax ne jàkkaam ji bu fa kenn dugg te jàppoo bu fa kenn duggab tiim te xam na nañ ngànte mën naa am waaye bañ nit ñi banaliser ko maanaam wayefal diine rek moo taxoon mu leen di sóob ci lu mel noonu sëñ Abdourahmane Lo mi nga xam ne alquran daa mënoon a jaamu yàlla ba koy naafila ñaar rakka ci guddi ànd ak ñun ñëpp nag nga xool fañ teg sëñ Tuubaa te dara rek sëñ Tuubaa ump leen mbooleem luñ ci xam ñoom ba di ko wax rek janoo woon nañ ak loola te teewut sëñ Tuubaa doy leen noonu kon ñooñu doy nañu lay maam Thierno mi nga xam ne sëñ Muntaxa mii fi nekk danay wax ne bu xamatoon sëñ Tuubaa sax maam Thierno doy ko àdduna ak alaxira ñooñu te ñooñu ñëpp nag koo ci jëloon moo mën a wax ci moom lu mel noonu kon buñ wëlbatiku doyloo sëñ Tuubaa ñoom te daray sëñ Tuubaa ump leen loolu mooy ñun loolu doy nañu buñ xamatuñ sëñ Tuubaa dara boo ko defee kon ñu dellu ci loolu dama ko doon taxawee foofu rek ngir yooyu xam naa kon mën nañ laa jox nga buñ ñëfee ñëw nag ci maanaam xasaayir ci boppam ci lañ la jëm xaaj yi ko sëñ Tuubaa xaaj nga xam ne wet gune taalif na ci axaraat yooyu ñu ñëwee nag ñëw ci incha allah macha allah leer na lool te it jàpp naa ne li nga wax lu kii la wax nga ci biir kii bi ne fukki nattuwaayu xasida woykat yi seen nattuwaay mi ngi aju ci fukki baxru ak juróom ndax seetlu nga ci mbindum sëriñ bi ne génn na ko wala génn ko ak yenn saa yi ñu gis ne nga xasida lu mu gën gaa tudde ñi koy tuddee xasida moom du nu paase juróom-ñaari bayit faaw mat ko la juróom-ñett sëñ bi dañuy gis foo xamante ni ñun benn bayit rek la ñuy gis wala wenn xaab benn bayit boobaa ñu tuddee comme lu mel ne raamal ma siri ila Njurbel la daal sasin ak yooyu loolu nan lañ koy tuddee ñun nan lay dellu si waate waaw kay jërëjëf sëñ Saliou waaw baxaru yooyu sëñ Tuubaa daanaka taalif na ci yëpp basit bi wan naa la ko ik fi nii boobu basit la tawil muqaddamatul amdaax tawil la mutaqaarab ala man alayya rajas nag moom daanaka ci la ëpp lum bind moom rajas waa ne nuuru daaray neeg jaalibatul maraaxib ak waateful bishra ak yooyu yëpp gaana xaq nag yëpp rajas la bu ko defee itam nag ndax am na ci baxaru mu génn waaw am na baxaru muwaahibu moom ñëpp maasa nañ gis ne nekkul ci fukki baxaru juróom yi day mel ne moom sëñ Tuubaa ci moom daal lañ ko gisee maanaam li gëstu yi feeñal daal mooy
sëñ Tuubaa moom dafa mel ne moom baxaru boobu moom ci moom lañ ko gisee xëy na du ñàkk am ci ñu jëkk ñi waaye daal doonut lu yaatu baxaru bi sëñ Tuubaa waaye ma waaye bu waaye ca lisaanu shukur yi waaye ca maddal xabiiru loolu moom noonu la demee bu ko defee xasida li nga wax itam loolu it ni ma ko waxee léegi daa mel ne sëñ bi ci boppam moo ko gisee noonu moom ndax nee naa la xasida rek saana ilaahi juróomi bay la te moom xasida la ko tuddee kon day mel ne moom ci boppam maanaam jëm gi ci boroomam nga xam ne lépp da ciy jublu sàkkook ngërëmal yàlla ndax moom ni mu ko waxee woon rek xasida yi tawajjahtu illaahi bi tawaalifa maanaam lépp da koy jaamu boroomam moo tax lépp xasida la ci moom maanaam lam cay jublu gam ci am mooy boroomam sàkk ngërëmul yàlla lam yemi liggéey la yonent bi sax da koy sàkkoo ngërëm da koy jaamu boroomam ni mu ko waxee ndax dafa naa ibadatan laka wa xidmatan lahu ca mu waxoon ca nooru daara yi ne bu ko defee axaraat yi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa taalifi xasida yi yu baree bari la am na ci xasida yoo xam ne wàllu jàngale la day jàngale diine ci boppam am na ci loolu it waxoon na ko am leetar ba mu bindoon da ca bind murid yi naan leen digal naa leen ngeen jàngi seen diine jul murid yi góore yu jigéen yi la wax ngeen jàng seen diine attey diine yëpp wàllu tawxiid fiq yëpp na ngeen ko jàngi ba xam ko attey julli attey làpp attey yëpp teg ca leen wa inni takallaftu lakum laakin bi tawaalifa yakunu fiha jamiu dalika na leen man wa nag warlul naa leen jàng moom ma leen digal waaye nag ci kaw ay taalif yu may taalif yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk lu ngeen bëgg a xam ci seen diine da ngeen ko ca xam loolu yi def na ko boo demee ci wàllu tawxiid taalif na ca xasida rek mawaahibul quddus lépp lu nit bëgg a xam ci tawxiid boo ko jàngee daanaka ma nga ca wàllu feq taalif na ci aljawharun nafis taalif na ci suluk maanaam tasawuf masaalikul jinaan ak yeneen nag yu bari tawxiid yemul ci mawaahibul quddus boo yoolu lim yi ci taalif yu baree bari la feq noonu am na sunu bokk yu baax yoo xam ne fan yi rek dajale nañ diwaanul ulumi diiniya yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa bind ci wàllu xam-xam dajale nañ ko muy téere bu mag boo xam ne lépp ci wàllu xam-xam la jëm kon sëñ Tuubaa wàllu xam-xam liggéey na ci lu bari am na ci bindam yoo xam ne ay laabire lay doon ay laabire lu mel ne ay dénkaane bi mu dénkoon soxna Penda Diop nga xam ne soxna sëñ Mbàkke Kajoor bàyyi taxam la nga xam ne jigéen ju bëgg a dund sa diine daanaka la ca nekk doy na la sëkk ak lu mel ne nax ju qadaayil xaaji nga xam ne ab yar la ca jàngale wala suluk waaye am na ci xasari yoo xam ne itam daawa la ciy def sëñ Tuubaa da ci def daawa ak di ci jihaad di ci woote ci lislaam déglu naa la sa waxtaan sëñ Seexuna Abdul Wadud muy waxtaan bu am solo ci wàllu daawa na ma ko waxee dëgg la nee na la daawa ñaar la ki nekkul ci lislaam nga koy woo ci lislaam ak ki ne ci lislaam nga bëgg mu rafetal lislaamam moom ñaari daawa yëpp Sëñ Tuubaa def na ko daawa bi mu def ci ku nekkul ci lislaam boo demee ca xasar laysal birru da nga ko cay fekk muy wax ak tubaab yi ak ahlul kitaab ñoom ñëpp rek naan leen lastum ala cheyin ida lam taamalu bima bihi wassaakumu mufaddalu na ngeen xam ne li feek delluwu leen ci la yonent bi indi nekku leen ci dara noonu la leen ko waxee naan leen tuubu maan wa saari'u ila al huda fama lana illa ittibaau ahmada yéen ñëpp tuub leen deltu leen gannaaw dëpp leen te xam ne li ñu war nun ñëpp ni mu ñu war a leen warate mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba naa leen yaa ayyuha al yahudu wan nasara kunu li xayri mursalin ansaara yéen juif yi yéen chrétiens yi dem leen dimbale yonent bi nekk leen ay ndimbalam maanaam dugg leen ci lislaam daawa boobu sëñ Tuubaa def na ko te loolu ma ngi ko doon defee ci seen biir yëmut sax ci tubaab yi waaye géej ga sax géejug maayam mbaagam nekkoon dem na ca taxaw ca tefes ga di ko def daawa maa di ko woo ci tawxid naan ko ayaa baxru waxid laa tusallit fa rabbuna taala an tathlithi akrim bihi rabba yow géej gi bul toppandoo ñii ahlul maanaam nasaraan yi di def yàlla ñett wéetalal yàlla jombante nag muy nekk ñett yàlla kenn la comme daawa boobu ci wàllu lislaam sëñ Tuubaa def na ko bu dee daawa ci jullit ñi nag ngir jullit bi rafetal lislaamam sëñ Tuubaa bind na ci lu baree bari bokk na ci wasiya ba mu dénkoon Muxtaar Daymaani naaru gànnaar boobu ma ngi ko ci wax ne ke alayka yaa muxtaaru bijtihaadi fi kulli saatin ila rachadi maa ngi lay digal waxtu wu ne del farlu di jëm ci ak jub loolu ñëpp mën na njàggi seen bopp tontu bu mu tontoon sëñ Modou Lamine Gaye itam wax na ci lu mel noonu nga xam ne ma ngi ko tënkee wa yazidu llahu alladina htadaw hudan
wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun maradda. sëñ bi moom lan nam du génn alquran maa ngi ko tey wax ne que dum yaa axi ala al furudi wa sunan li wajhi rabbika alladi yu'ti al minan. sama mbokk na nga sax ci farata ak sunna jaamu yàlla. farata ak sunna yi na nga ci sax ngir te def ko ngir jëmmi yàlla nag jaamul yàlla rek ngir yàlla te jaamoo ko ci sunna. wax ko ca biir na ko usika bil adabi wal aqwali wa jumlat al afaali wal ahwaali mooy li ma doon wax léegi. xam-xam ak jaamu yàlla daa war a ànd ak teggin. sëñ Tuubaa wax na ne waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. nga xam ne xam-xam ak jëfe ko la koy mottali mooy ay teggin moo tax moom ci boppam mu wax ne akramani bil ilmi wal amali as-saalihaati saxali kamali. kon loolu mooy wane ne ay teggin mënu cee ñàkk moo tax ba mu ko dénkee jaamu yàlla itam mu dénk ko ay teggin. gis nga am na fu mu bind itam ci wàllu daawa ji muy def jullit ñi ngir ñu dellu si fexe am jikko yu baax. dem na ba naan leen wa tarkuna al kadiba yaa ixwaani afdalu min tilawati al qurani. da ngeen xam ne bàyyi wax lu du dëgg fan bàyyi ko moo gën jàng alquran. loolu lam cay wan xam nga alquran mooy afdalul kalaam. lépp lu nit di wax alquran moo ci gën. kon bu ne leen bàyyi fen moo gën jàng ko ma ngi leen di xamal ne kon wax lu du dëgg lu rëy la. te gis nga ne nit ñi woyofal nañ ko lool. ma ngay wax ci biir it thumma nasihatu li ahli lbaari xayru min al jihaadi fi l kuffaari. da ngeen xam ne laabiire jullit ñi moo gën jihaad ak yéefar yi. laabiire jullit ñi kon da nga gis ne itam def sa ab jullit sa morom na sa bopp. na daanaka gis nga ni mu amee solo. dem ba àgg ci kadaaka dikrul mawti afdalu lana min al qiyaam fi layali zamana. waxtu wane nga teg dee ci sa kanam di ko fàttaliku moo gën fanaane taxaw julli di taxaw guddi di julli. loolu lépp kon da ngay seetlu ne sëñ Tuubaa mi ngi ko def ci wàllu da koo bind ci wàllu daawa. bu ko defee kon loolu ci wàllu xam-xam sëñ Tuubaa bind na ci lu bëree bëri. wàllu laabire itam def daawa ak jihaad ak noonu yi sëñ Tuubaa maanaam wàllu daawa sax jihaad ñëwaguma ci wàllu daawa rek ci laa nekkoon daawa bi noonu def yéefar yi ngir ñu dugg ci lislaam ak daawa jullit ñi ngir ñu rafetal seen lislaam lu ci ne sëñ Tuubaa bind na ci ak lam bind jàngale kon wàllu taalim ak wàllu daawa ñaar yooyu moom ñëw nañ ci bu des nag jihaad yi yaar yeeg yeneen yi ci topp xam naa ñu jox la nga kii ba xam mbokk yi ni seetaan xam naa ñu ngi ci catal jataay bi dañuy joxaat sëñ Abo rek bu ko defee bu nu noppee mu tàggoo waale waaye gis naa sëñ bi danoo wax ne am na ñuy wax ci ne sëñ bi tubaab yi danoo échec ci sëñ bi biñ ko jàppee danoo éliminer wut xasida yi dañ ko bàyyi muy bind loolu nag def benn jeexital bu rëy ci murid te loolu bu fekkoon ne kii nañ ko dañ cee échec photo côté boobu te loolu feeñ na ndax yaa ngi jot lu bare bari ci xasida géej gi xam sëñ bi ni mu nekk woon ak tawhiidam ak yooyu yëpp ci xasidaam nga ko xamee benn bi ci des woykat yi sëñ bi ci xasida ni ñuy def ni nga xam ne comme ci wolof yi da ngay gis ñu mottalee baat bi ñu mottalee ko wenn ay wax te wax yooyu waru ci woon a bokk xam nga loolu est-ce que woykat yi di seetlu nañ ko ci way wolof yi arab bi nag dama xamul loolu di nga ko ci gis ku ko ci def am loolu ayut ci way waaw loolu pour bu ko defee nga tàggoo waale incha allah ni nga ko waxee dëgg la tubaab yi moom fañ jógee mooy fi ñu ko terewul bind ndax ba muy nekk ak ñoom ñu bàyyi ko muy bindam yooyu damaa jëlale waaye ci ñoom sax la gënoon la jëm si woon daanaka ay kënu la woon yu mu leen doon sànni taxamuñu ko dem na ba àgg ci ne bu ko bàyyiwuloon sax ñoom ñëpp dañuy faatu xasida jihaad yi nga xam ne ci la ñu war a ñëw insha allah nga xam ne bu ma ko bàyyiwul woon dañuy jihaad boo ko boolee nag lim liggéey ci lislaam nga xam ne lépp ci mbindam la ko liggéey nga xam ne la ñu njëkk ña daa def ci ay jaasi ak i fett ak i fetal moom ci mbindam la ko liggéeyee nga xam ne moo tax njuumte lu rëy lañ def waaye loolu it day dellu ci nammeelu sunu borom moo ko jaarale foofu moo tax mu ne karaamati xattu yéri karaamam dëgg mooy mbindam ndax lu ab jullit liggéey rek ci ñu jëkk ña sëñ Tuubaa liggéey ne lu ko ëpp ci mbindam la ko liggéeyee kon loolu moom lu wér la bu ko defee ci daaneel yooyu nag moom la ñuy wax xaafiya loolu moom wala fi danañ koy def waaye nag defe naa du gën nag muy bañ a xeetoog li ngay wax boo de ba bëgg yëpp daaneel itam la gën dëgg-dëgg mooy daaneel ba xeetoo ak li nga nekk bañ a génn tam bi maanaam waaw ak loo bëgg-bëgg bu daaneel loolu itam ci desee mën a way la bokk waaye daaneel yi moom wërta génn
ci biir li nga nekkoon xam mooy li ñuy wax xaafiya nga xam ne moom it mënut a ñàkk ci way mënut a ñàkk ci way xasaa yi di Sëñ Tuubaa yi moo tax waykat yi maanaam shu'ara moo tax sax ñuy teqale nazm ak shi'r am na ñu koy teqale ndax shi'r dañuy wax ne waxinu yëg-yëg la waxinu yëg la waaye nag dëgg moom lañ soxla mooy nga xam ne day wax mooy xasida am na ñu leen di boole ne benn la waaye am na ñu koy teqale moo tax boo gisee ci alquran baatub shi'r ñaara da koy ŋàññ bu ko waxee wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun yu mel noonu da koy wax ci nga xam ne day ŋàññi waykat yi moo tax Sëñ Tuubaa ne wala udaani ka shu'araa'i nga xam ne melut na ñoom kon loolu lépp nekk shi'r moo koy indi kon daal ci tënk ñu tàggoo xanaa sant bu baax rek ci jataay bi di leen jox daje kon xam naa bu wutu maa ngi doon wax yaa ngi doon wax ñaari xaaj waaye bu dana ko ëpp ndax war nañoo dugg ci xasida yi jihaadiyaat yi ñëwaguñ ci xasida yi nga xam ne wàllu istixfaar la ci la jëm xasida yi nga xam ne wàllu ñaan ci la jëm mataalib nga xam ne wàllu ñaan la xasida yi nga xam ne tudd yàlla la ak sant ko yi nga xam ne nabawiyaat yi soog a ñëw julli ci yonent bi yeeg tagg yeeg ak yi ci des yëpp ak nag njëriñul xasaayid ci boppam yëpp xam naa ci jotaay yi ciy topp incha allah danañ ci ñëw ñu ngi leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok jërëjëf mbokk yi nu doon seetaan ñu ngi sant sunu invité tey sunu gan gi nga xam ne moom doon defal lan mooy xasida muy Serigne Abo te mu ñëw ci xasida yi Serigne bi xam naa dinañ ci dellu siwaat ay jataay yu bari ndax war na noo ñi nga xam ne ñoo doon woy bu njëkk di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba ak yeneen woykat yi nga xam ne tamit ñoo fi nekkoon te rawatina ci réew mi fii dinañ indi woy yi bu baax a baax danañ indi tamit lu tax Serigne bi wax ne xasidati faaxat xasaayidel kiram li taqood abadan xayral maram loolu it sëñ Abo dina ci defal teqantal ndax nit ki mën na dégg bay di rek du xam lan moo na ko sëñ waxe kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp ci seen émission man baaxul xulóom ñu leen di jox daje beneen jataay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.